مرامي عند الله أويس المدى بجاه الذي أعلى وأني محمدا مرامي عند الله أويس المدى بجاه الذي bokki julli bokki taalibe yi nu ngi fii ci Daaru Bakhoum li nga xam ne nag mooy daara joo xam ne das ko fee tegan mën naa ne ci weer wi daaw ci fan yii nu taxaw nii nga xam ni maanaam mooy fari korite gi bi ñu ko génnee rek ci lan defan tegum xeer bi ñu defee tegum xeer yi ci diggante nga xam ne maanaam mooy ñaanu kilifa yu baax yi ak pas-pasub donga yi ak pas-pasub Daaru Bakhoum ca kanam ak pas-pasub taalibe yi maanaam daanaka ñoo fi tàmbali lii waaye mën na ne jàpp ni ab tàmbali la suñ xool seet na ci guy sunum xel dal na waaye nag ba tey ab tàmbali la ndax daara moom boo ko tàmbalee lépp loo xam bi ni maanaam gis nga ko fa ak fu mën a toll rek bëgg ak lu fa mën a ñëw bëgg nga daara ji jëm ca kanam ñu ñaan suñ borom yàlla jëmale daara ji ci kanam ndax ñi nga xam ni tey jii sos nañ ko ak ñi nga xam ñooy nu tegal xeer wi heure bii ni daaw ku ñuy wax Cheikh Moudou Bakhoum xalifab sëñ Mor Fass Bakhoum boobu moo fi nekk woo ku ñuy wax sëñ Bass Diop alxuraan ca Daaru Diop ñu ànd ko ak taalibe ak donga yi heure bii daaw nii ci lañ ko tegan xeer wi wax dëgg yàlla it pastéef ak maanaam pas-pas ak daaru ca kanam ak ay ndaw yoo xam ne yu am pastéef yu ne ci sunu kanam ñu ànd ak mag ñi nga xam seenum xel rafet na ak mboolem ñi nga xam ay jànkati daara lañ ak ñi nga xam ñooy doomi sëriñ si ñëpp ñoo ànd maase tàmbali fi daara ji daaw lañ teg xeer yi waaye nga li nga xam ne mooy liggéey bi lii nag mooy miir bi nga xam ni mooy collectif bi waaw collectif baa ngi nii suñu leen wanee collectif ba noppi dañuy dugg ci biir wan leen ko li nga xam ni moom lañ fi moom lañ fi defagoon ba ñu ngi fiy jàngale wax dëgg yàlla ay xale ñu ngi fiy jàng moo xam dal na sunum xel ndax kenn ku ci ne ci dëkk bi fii ak dëkk yi ñu wër daanan jël suñuy doom di ko fa yóbbu ñuy jàng te wax dëgg yàlla boobu ba léegi nii biñ sosee daara jeeg léegi ndaw yi ñu ngi fiy jàng moo xam bii ni njàng mu tege ci yoon la njàng moo xam te ne bii ni fu ne mënees na ko faa présenté moom lañ fiy jàngale waaw kon wax dëgg yàlla sunum xel dal na sunu xol sedd na ci lool ñu bëgg a dugg ci biir nag wan leen li nga xam ni mooy biirub daara ji nga xam ni lépp loo xam ne maam gis ngeen ko fi rek ci daara ji la bokk loo xam ay ndaw ñoo ko fi tàmbali heure bii daaw te bëgg nañ lépp loo xam ne luy moderne daara ji la bëgg nañ képp koo xam gis nga ko te am yéene mën na ko fee indilit lu ci yokk day baax ndax dañu ne boo tàmbalee moom mën naa am fu muy tàmbalee waaye nag fa mu yem mënoo koo xam ñu bëgg nag nii nu leen ko wane nii nga xam ni mooy daara ji di miir bi ak collectif bi bu ñu duggee ci biir képp koo xam ni xam nga daara wala nitu daara nga te nga am loo xam ni mën ngaa ñëw yokkal na ko ci daara ji ngir yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi ak jëmmi Daaru Bakhoum bëgg nañ ku ñu mën a dimbali ci loola it bu ñëwee day gën a baax rek ñu booleel la ko ci liggéeyu Daaru Bakhoum kon bisimilah mën nañoo dugg ci biir ñu xool li nga xam ni mooy biir gi waxtaan ak yéen waxtaan ak ñi nga xam ni tam ñoo ne ci biir daara ji waxtaan ak koo xam ni maanaam mooy ki nga xam ni mooy sëriñ bi nga xam ni tam ci li sos daara ji ci la bokk mu waxtaan ak yéen ak ñi nga xam ni tam maanaam xam nañ ci Daaru Bakhoum ci kanam ci ñu ci bari ñi nga xam ñoo yor kàddu gi ak maanaam waxtaan wi tam ñu ngi ci biir bu demee ñu gën a waxtaan ak ñoom ñu waxtaan ak yéen jox leen kàddu gi ñu wax ci li ci seen xalaat ak li ci seen xam-xam waaw bisimilah ñëw leen ñu wan leen li ci biir daara ji waaw biir daara ji mi ngi nii noo ngi nii di ko dugg bisimilah. jëmmi biir daara jaa ngi nii maanaam biir fii nag mooy biir daara ji waaw seen ngeen mbaar mi ngi nii mbaarum daara jaa ngi nii lii mooy mbaar mi waaw mi ngi nii mbaar maa ngi nii comme ni ma ko waxee rek heure bii daaw rek lañ ko tàmbali waaw loo xam nag tàmbali heure bii daaw nga xam ne ba heure bii daaw ci bis bi ñu taxaw tey mën naa ni seeg teg nañ ci xeer wi tegaguñ ko ci maam suba lay war doon wala ginnaaw suba mën naa ci lañ tegan xeer wi dara nekk fi woon waaw waaye pas-pas ak baaxub sëriñ bi ak jëmmi alxuraan daanaka mën naa ne lu fi ñëw ca la bokk muy lii nga xam ne tey moo fi nekk kon ak nit ñu baax ñi nga xam comme ni ma ko waxee rek nga xam ñoo ko tàmbali woon ba mu agsi ba fii waaye lépp loo xam ne li ma wax léegi rek ci njëlbeen gi tàmbali moom mën naa am waaye fa muy yegg moom kenn xamu ko te bëgg nañ lépp loo xam ne am na ci daara bëgg nañ mu am fi te bëgg nañ képp koo xam teg nga sa bët ci lii itam bëgg nañ bu xam ne yéene la woon wala pas-pas la woon boo xam ne ni xañ na bëgg nga ko indi ci Daaru Bakhoum it bu sañoon mu ñëw ndax ñun dëkk bi rek la ñu am ak daaru ca kanam ni ñu koy waxee
ci biir loolu nag ay nit a ngi fi yoo xam te ne bii ni ku ñuy wax Serigne Mbacke Tambadou mi ngi fi moom mën naa ne daara jii ci pas-pasam ci ngëm-ngëmam ci mbaaxam ci li nga xam bint bii ni baayam di wayjuram dafay yoroon daara nga xam ni maanaam daara jooju fi baayam yoroon ci ndigalul sëriñ bi la ko daan yore ndax sëriñ bi lañ ko daan jox ay donga mu di ko jàllale ci kër baayam mu di leen jàngal alxuraan mën naa ne moom kër googee ca la juddoo ba daara jooju bi mu koy def moom mii ci pas-pasam ak bëgg alxuraanam ak bëgg alxuraan yi nga xam ne maam moo sos seen kër nga xam ci la sosoo ci la ko defee ci ay seng waaw fii ci suñu ginnaaw la ko defoon tàppaat ko def fa lu mel ni ay néeg yoo xam ne maam ay néegi seng la lépp ci bëgg-bëggam dina waxtaan ak yéen ku ñu wax sëriñ Galas Baaxum doomi sëñ Maas Baaxum fas nañ ko yéene jox kàddu gi mu waxtaan ak yéen koo xam ne ni ci daaru Baaxum ca kanam moom it daa bokk ci ndaw yi bokk ci nga xam ne ni kàddu la yor goo xam ne ni bëgg nañ muy ñu di ko diglu kàddoom ndax kàddoom mën naa ne mën naa yeggale koo xam bii ni maanaam dégg na daaru xañ na ta gisu ko xamu ko bu gisee lii na xam ne xëy na daaru wax de yàlla ay ndaw a ngi fi yoo xam te ne bii ni alxuraan rek leen ñor ak sëriñ bi ak diine ji waaw bëgg nañ lépp loo xam daal maanaam ñu ngi leen koy wan fii ñu xam ne xel ni pas-pas rek moo ko lal waaw ginnaaw loolu wéyee ñu jàll ne ci wana wi waaw ñu xool wan leen ko ndax it ay wanag fu mu nit mën a nekk da koy soxla waaw lépp loo xam ne ak dolli ko la it moo tax ñuy wane miir yi di wane biir gi di wane biti bi ndax fi ni nii daara ji bam na ñoo xam ñu ngi koy dégg ak ba tey ñu ngi dégg daaru Baaxum waaye xamuñu daaru Baaxum te fi nii ñu am pas-pasu ñëw ci daaru Baaxum lan am na ñoo xam ne am pas-pasu teg seen bët ci daaru Baaxum lañu am na ñoo xam ne ñu am pas-pasu def seenu ñàq ci daaru Baaxum lañu te xam ne xamuñu daaru Baaxum waaye ñu ngi koy dégg waaye nag lii nga xam ne mooy daaray alxuraan tey nga xam daara la seen ngeen ko nii ab liggéey la mën naa ne daanaka ab sànc la daanaka mbir moom boo demee ba gis miiri kese yoo xam bi ne raaxagoo pentre goo ku ne xam na ni ci jamono jii ab tàmbali la waaw ndax ab miir moom ñaare foo ko defee gis xam ne raaxaguñu ko am na leneen lu ca war ndax ab raaxa ngi fi ay karoo ngi fi moderne ji loo xam ci jamono la loo xam luy taaral la mi ngi fi waaye ku ne xam na ni lii ab tàmbali la ndax heure bii daaw nii may wax ak yéen ci bis bii ñu taxaw nii tagaguñu sax xeer wi mën naa ne bis bi ñu tegee xeer wi nga xam ne maam ca lañ teg xeer wi bis suba bii nga xam moom lañu dëng ma lay war doon wala ginnaaw suba kon nga xam ni lii fi am tey nii nga xam ni moom la ñuy wane nii tey pas-pas ak bëgg daara ak bëgg alxuraan daanaka moo tax mën naa ne ñu di ko fi wane waaw kon mi ngi nii nga xam ni maanaam Daaru Baaxum TV ca kanam ñoo ko bëgg a dugal ci YouTube bi koo xam ne maanaam tàppe nga gis ko bu ñu sañan lépp loo xam bi ni maanaam tey wërsëg la wala xéewal la goo xam bi ni yaa ngi ko doon diglu ci Daaru Baaxum di ko dégg te gisoo ko ñu la koy wan nga gis ko teg ko ci sa bët mi ngi nii kon su ku ñu wax Sëriñ Alaaji Jeng moo ko fi indi bëgg koo yaatal ba nga xam bi ni képp koo xam bi ni maanaam bëgg-bëgg nga wala nga xam ne maanaam tey jii koo xam ne maanaam pas-pas nga am ci Daaru Baaxum ñu mën koo jàllale bu ko gis mën na cee indi saw ñàq yi daal moom mooy sabab bi mën naa ne ndongali waaw ndongali nag Mame Mor Gueye mii nag mooy maçon bi nga xam ni lu ngeen fi gis moo ko fi def moo ko tàmbali woon moo ko liggéey ba mu agsi ba fii moo ko toituré mi ngi nii kooku Mame Mor Gueye lañ koy wax sama xarit la sama lépp la noo bokk lépp man ak moom waaw nit ku baax la ak mbaaxam tax na ba ay soxnaam mën naa ne ñooy saytu daara ji ñoom leen jox caabi ji waaw koddu ñu koy wax koddu Tambadou moom ak ñi nga xam ñoom la ko àndal ñoo yore daara ji jigéen ñi ab sëriñam a ngi nii waaw Mame Mor Gueye la tudd am maçon la dëkk Daaru Baaxum wax dëgg yàlla li nga xam mooy daara ji ak lépp loo xam bii ni maanaam lu baax rek la moom itam mi ngi fi bëgg naa ko jox kàddu gi sax mu sànni ci lépp loo xam bii ni maanaam ma xam na ko ci rek mu yokk ko ci waaw bisimilah sëñ Mame Mor. waaw may wax ni namu alxuraan bëgg ko li ma ci bëggan mënu ma koo am moo tax ba ñuy wax daara ja ma sawar ci lool ba joxe ci saay gone maa ngi ciy joxe mas na maa am gone joxe ko daara de ko sëñ Fallou dafa nelaw ba mu nelawee damaa jooy ga dara warulu ko bëggan doom ju am alxuraan rek a tax kon bu wëlbatikoo ku mel ni sëñ Mbàkke Tambadou wax samp fii ay néeg di ko càkk-càkkal yàlla dogal bëgg gëm bëgg ñu ànd ko ñu jubbante sàkket ya ba yàlla dogal ñëpp ànd ci def Daaru Baaxum ca kanam ñu collecté lu toll nii ñu jox ma liggéey ba
man sant rek laa leen di def kenn koo xam ne bii ne am naa ci xarab amut ndax liggéeyloo ma lu toll ni daara bu doon benn bitig bu ma ko ci tegee saa kontaan naa ci xarab bu ma kenn wax nag daa ko munut lu ma tolloo ci jëf rek laa man waaw jëmm ji yore micro bi tamit sant nañ ko bu baax waaw ndax li ci gën a kii danoon garab moo ko fiy def waaye garab tàmbali na fii ca fi mu ko def moom ñaan gi goo xam ne bii ñëpp soxla na ko ca barab bii ñu ko def day barab bu baax boo xam ne bii day qualité suuf si ku ko gis xam ko ku xool action bi ni mu demee nii xam ruum bii xam ni fii lu sant dong la luy dolli ku baax nag buñ fa sampee daara baax rek lay def man daal maa ngi sant ñëpp di baalu àq nag ñëpp loolu daal laa amoon loo xam ne bii mën naa ko cee wax waaw kay jërëjëf. waaw jërëjëf sëñ Mamor jërëjëf sëñ Mamor kàddu gi rafet na ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér lañ ne ko ñaanal sa njaboot di ko ñaanal lépp nga xam yéene nga ko ci dëkk bi saa borom yàlla yeggale ko ak ñëpp ñi nga xam ñu ngi ko àndal waaw kon bisimilah sëñ Alaaji mën nañoo dugg ci biir bu ko defee ñu jox sëñ Mbàkke Tambadou kàddu gi wala ñu jëkki sëñ Galas mu wax ci li nga xam ne ni mooy Daaru Baaxum ca kanam li nga xam ne ni tam ci la sos daara ji ban agsi ba fii ci tàmbalim xeer wi ak njàngale mi ak njàng mi ba agsi fii mën nañ cee sànni ay kàddoom li nga xam nag mooy wàllum njàngale mi ak ki nga xam te ne bii ni waaw ak ki nga xam ne mooy sëñ Mbàkke moom mën na cee waxtaan ak ki nga xam ne ni mooy sëriñub daara beeg yëpp ak njàng mi mën na cee wax li nga xam ne ni mooy waxtaanam bisimilah bisimilah mën ngeen a dugg si nii ci biir bisimilah kon kuy njëkke kon bisimilah kon maanaam ñu jox kaddu gi sëriñ Mbàkke Tambadou kii nga xam te ni mooy sëriñ Mbàkke Tambadou ni ma leen ko waxee woon ca départ ba rek maanaam noonu laa koy waxewaat ñii ngeen xam ma yéen a ngi jàkkaarloog jëmm ji maanaam ne jëmmi alxuraan ngeen jàkkaarlool sëtub Daaru Baaxum ngeen jàkkaarlool kii sët la ci sëñ Góora Baaxum sëtub sëñ Góora Baaxum ngeen jàkkaarlool nii bi mu doonee sëtub sëñ Góora Baaxum ba noppi baayam Baay Jooreel Tambadou daara la yoroon fii joo xam te ne bii ni moom la sëñ Mor Faasa daan jàllale yenn donga yi mu leen di jàngal alxuraan ci bëgg-bëggu alxuraan googee nag maanaam moom mii daara ji nga xam ne moom fi jëkk a nekk ñu tàppaat ko ay seng def fi ay seng lépp loo xam ne maanaam xañ na ca man-manam ak pas-pasam ci alxuraan moo ko fi tàmbale woon def ko fi fii ci suñu ginnaaw bi yàlla dogalee ñu sanc defar Daaru Baaxum ca kanam nag ñu xalaat ni lu Daaru Baaxum ca kanam daal liñ bëgg a jëkk a def mooy def fi daara jooju nag mën naa ni kon daara ji mën naa ni sant nañ yàlla ndax heure bii daaw li ma ko waxee rek tegagun woon xeer wi mën naa ni buñ ne comme suba nii ci lañ war a teg xeer wi kon buñ demee ba am fi liggéey bu toll nii ak pas-pas bu toll nii moom mi ñu ngi ko ci sant ñu ngi koy gërëm te di ko ñaanal ñu saa borom yàlla guddal aw fanam ak ñëpp koo xam ànd na ko liggéey bi kon bisimilah sëñ Mbàkke Tambadou. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. aouzu billahi mina sheytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa maulana muhammadin al makin wa ala alihi wa ashabihi sawi ridwani wa tamkin bokki julli di bokki taalibe yi rawatina bokki Daaru Baaxum ñu ngi leen di nuyu fii ci Daaru Baaxum rawatina ci pàkk bu barkeel bii di daaray Daaru Baaxum di nuyu képp kuy dégg suñu kàddu rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jiital ci nuyoo bi sëriñ Muudu Fari Baaxum nga xam ne mooy xalifab sëriñ Góora Baaxum di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te mottali naal yi nga xam ne sumb na ko ak rakkam yi nga xam ne sëriñ Abdul Xafoor ak mboolem seeni rakk yu jigéen waaye di ca teg tamit sëriñ Daaru Baaxum xalifab sëriñ Ibrahima Baaxum ak ay rakkam waaye di ñaanal tamit sëriñ Seex Baaxum ak mboolem njabootuk sëriñ Mor Faasa Baaxum di ca teg sëriñ Mut Jóob Baaxum ak mboolem njabootuk sëriñ Maas Baaxum ak ay rakkam ak sëriñ Sidi Baaxum ak mboolem njabootuk sëriñ Seex Baaxum di nuyu sëriñ Ablaay Baaxum ak mboolem njabootuk sëriñ Mbay di nuyu dongo yëpp ak soppee Daaru Baaxum yëpp ñu nekk fii nag ci daara ji nga xam ne mooy daaray Daaru Baaxum fas yéenee wax ci kàddu daara ji ndax niñ ko waxee léegi rek waajur yi lii rek lañu bëggoon lii rek lañ leen formé woon lii rek lañ leen santoon mu mel ni kon ku soqi koo ci ñooña lañ fi tàmbali woon fondation ko danga war a ñëw teg ca fexe mu àgg foo xam ne ñoom seen loxo jotu fa fexe mu àgg ñoo xam ne seen baat jotu fa kon loolu mooy illay sos daara ji kon mën nañ ne daara ji da mën nañ ni kilifa yi ñoo ko sos
ndax ci histoire yi nga xam ne jaar na fi yépp sëriñ Mor Faasa Baaxum képp koo xam ni ab dongo la woon fii ci daaru ndax xam nañ daaru ñaari daara moo fi ne dafa am daaray tarbiya am daara joo xam ni daaray taalim la te loolu moo ŋànk dunduk doomu aadama bi ndax doomu aadama tamit bu ñu ko jàngalee ba mu ni ar tamit dañ ko war a yar ba mu ni nër yee ko ba mu ni jar ni nga xam ne noonu la ko sëñ Fallou doon waxee ndax ñett yooyu rek mooy mën a ànd nit ki nekk insaanan kaamilan nekk nit ku mat kon bu ñu la jàngalee ba nga ni ar war nañ laa yar ba nga ni nër ñu yele ba nga ni jar sëñ Mor Faasa nag yooyu la mataloon moo tax ku ñëw mu xam ni kii dafa war a jàngi mu andi la ci suñu waajur bàyyi joral tàmbeedu mu jàngal la bu ko noppee moom mu àggale ci yow tarbiya bi nga tarxiya la yee la ba nga ni jar kon loolu mooy illa ji loolu nag du fi jóg benn yoon ndax Daaru Baaxum bii la fi newoon cosaan ba léegi mag ñi samp ko fi dara jógu fi loolu moo tax nag ñu fas yéene takk suñu ndigg loola gën a yokku gën a mel na nga xam ne ñoom noonu lañ ko bëggee woon ñu fas yéene daara je taxaw gën a mel no rawoon nañ ko bëggee woon ñoom yéene ba seen yéene dabagun ko sax ndax wax naa ko ba jàll ne suñu yéene mooy képp ku fiy jàng au lieu kon ngay fay sax yow ñu di la fay sab doo nga di fi jàng ndax tax nga ñu am lu nga xam ni tax nga ñu man lu nga xam ni tax nga ñu am ci tuyaaba loo xam ni bari na loolu ndax alxuraan moo toll noonu kon jaar-jaar yi nga xam ne daara yépp mi ngi ciy jaar muy tàmbalee ci jafe-jafe di màgg ba agsi fi daara di agsi jaar-jaar yooyu tamit jaar nañ ci ndax loolu dañuy wax ni samp boo bëggee wala aw xel boo bëggee mu sori booy départ day ndaw waar boo bëggee mu àgg da ngay départ lu yem muy yaatu di yokku kon fépp fu nga xam ne jafe-jafe daara mi ngi fay am di fa jaar daara ji jaar na fi waaye gëm-gëm rek ak xam ne mag ñi seenub samp du daanu te ku aw ci seenu yoon wañu samp doo daanu ba mukk man ngay jeng waaye doo daanu ndax ñoom xam nañu suñu borom moo leen niital won leen yoon wi xam leen bu ñuy samp ñoom xam nañ ne ëllëg a tax kon ëllëg joojee ñu doon waajal ëllëg joojee ñu doon tax ñuy samp ay nit ak di yar moom lañ bëgg mu gën a dëggu gën a mel nu nga xam ni dina kawee ñoom seen njort moo tax ngeen gis daara ji mel ni mu mel ginnaaw buñ ci defee loolu ñu ca war a def nag woo ci waa dëkk bi yëpp tamit xam ni yëf yi seen yëfe ñu wuy ji nañu war a wuy ji def ko seen yëf loolu moo waral bi nga xam si ni dem nañ ba Daaru Baaxum ci kanam juddu nga xam ni yokkuteb Daaru Baaxum avancement bi Daaru Baaxum rek moo ko tax a jóg ak liggéeyal Daaru Baaxum xam ne seeni maam ñoo takkan seeni ndigg laxasaayu nekk ci kanam kilifa yi ba lu ñu bëgg ñu am ko ñoom ñoo ñëw taxawaayuwaat laxasaayuwaat nii xam ne la fi neen jógu fi ndax dañuy wax ne sëriñ bi nu mu mel taalibe waaye taalibe yi nu ñu mel sëriñ see pas-pas boobu nag moo indi lii tey ñoom lañu takku àndandoo pas-pas sos Daaru Baaxum ci kanam xam ne daara jiikat daara la ju nga xam ne ni defar ci liy defar Daaru Baaxum la bokk ñu dugal ci seen loxo nag te wax ko ba mu mel nii mu mel nii taaru macha allah kon ñooñu ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan jëf ji ñu jëf du tàbbi ci neen ndax yàlla moom man amila saalihan fa li nafsihi képp koo xam ne jëf nga lu baax yàlla dina la ko fay te bu lay fay ni ko sëñ Mudu Fari di waxee da nga yaakaar ne dafa juum waaye na mu tolloo noonu la fayee da ngay jëf benn mu fay la fukk waxaat na feneen li ngay def benn mu fay la ko ba juróom-ñaari téeméer yàlla moo toll noonu kon ñoo ngi leen di ñaanal seen jëf ju baax ji ñu def nii suñu waram def ko seen téere jëf laqal leen ko fu yàq yéegul ba boo ëllëgee ñu mën koo jariñoo ndax lii rek moo neex kilifa yi moo taxan kilifa yi di sanc ndax bu ñu gisee Màkka ak Madina na mu mel yonente bi bàyyiwu ko woon noonu Tuubaa na mu mel sëriñ bi bàyyiwu ko noonu ñam fa bàyyi ñoo mat kon ba fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee dafay bàyyi ñu ko wuutu mat di yokku sëñ Tuubaa bi mu fi jógee dafay bàyyi ñu ko mat yuutu ko di ko yokku suñu kilifa yi tamit noonu nañu mel ba ñu fi jógee dañu fee bàyyi ñu ko mat wat leen a wuutu di tegu ca yoon wañ leen tegan di liggéey ba ñu agsi fii kon yal na loolu barkeel yal na suñu borom gën ci jàpp defal ñu ko loo xam ni day kowe suñu njortu ba mu nekk ab université bu nga xam ni ay kàngam yu mag a mag dinañ fi génne lépp lu ñu soxla ci saahir ñu am ko lépp lu ñu soxla ci baati ñu am ko wa maa tawfiiqi illa billahi yàlla moom dara tawu ko kon fi ñuy tëje rek mooy sant waa dëkk bi ndax bi ñu ko tàmbalee ba léegi buñ ci jàppul woon du agsi fii buñ ci jàppul woon du agsi fii ndax benn loxo mënul dara kon waa dëkk bi
amel nañ leen ak cant seen pas-pas seen taxawaay ñoom ñëpp am na solo lool ñoo tax ak mbir mi ak si fii ak mboolem nag ñi nga xam ne seq nañ ko fi nday daara yeeg ak ñi nga xam ne bàyyi daara lañ nekk ak ñi nga xam ni mooy sëriñ daara bee tamit amel nañ ko ak cant ndax dañ doon wër ba daj loo xam ni kawe na suñu njort loolu nag damay wax ne barkeb dëkk bi moom la ndax nit ko boo jógee am pas-pas am yéene fa sa yéene toll suñu borom moo lay tànnal ko tollook foofa ba ñu dalee ci moom nag moom dañoo fekk koo xam ni yemul ci jàng kese dafa jàng ba noppi ñu yar ko ba noppi ci moom yee ko tamit ba mu jaral comme ñett yooyu ma waxan ndaxte sëriñ Seex moom sëriñ Abdou Khadir day bi ma toogee fi kanamam Malick présenté ma ko ni ko moom mii moo yore daara ja daf ma ni ma bu soobee yàlla de li ngeen bëgg ci moom di ngeen ko ci am ndax jàngal nañ ko waaye yar nañ ko mais kooku lañ doon wut ku ñu jàngal yar la manqué too dara loolu mooy insaan kaamil kon moom itamit amee nañ ko njukkal di ko ñaanal suñu borom mu guddal fanam dëgëral ko yàggal taxawaayam ba moom li mu yéene te ak lim ci xam te ñun xamuñu ko wala lim ci yéene te ñun mënuñu ko ñu àgg foofa noonu kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon maanaam ginnaaw bu loolu wee sëñ Mbacke Tambadou sëñ Galas Bakhoum mi daa am laaj yoo xam ne ni da la ko bëgg na laaj nga am loo ko ci leeral kon bisimilah sëñ Galas kàddu gaa ngoog. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ Mbacke dañ la doon laaj rek maanaam tàmbalib daara ji ak tolluwaayam ak it lañ leen dëgmal ci kanam ci wàllu daara ji nga indi ñu ci lenn ci ay leeral. waaw tàmbalib daara ji juñu naa ko ci waxtaan wi metti woon na lool ndax ñu ngi ko jëkk a samp fële ca néew jàkka yi def ay sàkket mbokk yi nga xam ne mooy waa dëkk bi ba ci waa Toora kenn ku nekk ñi indi seenu say gi tax ñi indi seen taxaaroo fendifeer ñi indi seeni xer ñu samp ko fa bi ñu demee ba jóge ci loolu nawet bi ñëw sàkket yi ngelaw yeeg daanu ñu ñëw indiwaat ko ci biir dëkk bi fii ci wetu kër Maam Mor Gueye samp ko fa moom itamit bi ñu demee ba sàkket yi ñu jëlee ko fa dox nañ daal fu baree bari foo xam ni samp nañ ko fa jàngalekat bet dañ doon am jafe-jafe wu am jàngalekat ndax ku fi toog ak booy door a samp daara day metti li may wax ni waa dëkk bi yépp ñoo ci jàpp loolu da koy firndeel jafe-jafe yooyu yépp jaar nañ ci waaye dafa am benn bis Baye Diagne bi nga xam ni moo jiite daayira Sëñ Modou Rokhaya mu ñëw fii ma woo ko fi ci daara ji ba mu nekkee fee fekk yenn seng mi ngi daanu yenn sàkket mi ngi daanu ma ne ko fii de mooy daara ji te yow magum taalu bi nga te yàgg nga ci daara yàgg nga ci liggéey bi moo taxan ma bëgg nga teg fi sa tànk defal ñu fi ñaan mu ni ma dinaa def ñaan de waaye daara mooy ñaanal boppam tàmbale bu sew bii bul ko xeeb mu ne ndax yonent bi cim xunti la ko Jibril fekkoon ni ko jàngal Sëñ Tuubaa wooteem bu réy bi muy woote yépp mi ngi wan ci moom waaye ba fi Maam Mor Anta Sali nekkee dafa noonu du taxawal dara bi mu wootee jaayante mbooloo ma la ñuy bari bari ñëpp dafa dem ñu néew ñoo fa des mu tàmbalee ci benn taalibe ñaar ba ci ñett kon mu ni lii nga def nii bu ko xeeb daara dana tàmbalee ci mbaar ba mujj ci étage mu ne ko am nañ sa wax jii de dinañ ko bàyyi xel lépp lu ñu mën ci góorgóorlu ba mu taxaw dinañ ko def kon difficulté yu mën a nekk dinañ ko jéem a yanu ànd ak moom te xam ne fa muy mujj moom fu neex dong lay nekk fa muy mujj fu neex mooy ñun ñëpp ñu jariñoo ci parce que man kaana lillaahi kaana allaahu lahu ku nekkal yàlla yàlla nekkal la waaw. ndax mënoon nañoo xam ba xam daara ji bu dul Daaru Bakhoum ca kanam am nga yenn ndimbal yoo xam ne day jóge feneen di la jàppal ci wàllu saytug daara ji ak it nekkiinu ki nga xam ne mooy jàngalekat bi ak ndongo yi fiy jàng ndax loolu am na. waaw maanaam fi mu teen nii day mën nañu wax ni daara ji li fi ñëw lépp ci Daaru Bakhoum ci kanam la fi ñëwee ndax képp koo xam ni andi nga fi ak basañ wala nga andi fi ak satala
dafa mel ni ci programme Daaru Baaxum ci kanam moo woote ba nga mën a wuy si indi fi ak basang wala nga indi fi ak satala kon loolu moom mën nañ ni fi ne loxob Daaru Baaxum ci kanam lañu gisagun waaye nag teewul ñuy tàllal loxo ñépp ndax daara moom mbirum suñ borom la te rawante la wa saabixuuna ulaa'ikal muxarrabuuna ñiy jëkkante di rawante ci yoon yàlla ñoom ñooy raw kon fi ne nii ñu waxee ak yow Daaru Baaxum ci kanam nag bu ñu ko waxee day yaatu ndax mooy kilifay daaru mooy lépp lu bànqaasoo ci daaru rek kon mën nañ ne lépp loo xam ne bànqaasoo na ci daaru ñëw nañu fekk fii ci liggéey bi ñeneen nag ñoo ngi leen di xaar di leen tàllal loxo waaw xam naa mu mel ni sagam waxtu wi daa xat te nga nekk ci aw yoon mu mel ni dafa amoon lu Daaru Baaxum doon nisar lu yàgg muy loo xam ne fi la ñuy mën a jaarale seeni kàddu ba àddina bi yépp di ci man di jot tey nag mu am benn site internet bu ñuy wax Daaru Baaxum TV mu ñëw tey di jël fii suñuy kàddu ngir mën koo wesaare ci àddina bi yépp su ko defee nga wax ci say kàddu ak sa gis-gisit ak it maanaam fi jamono toll nga xam ne ñëpp ñu ngi yittewoo foo xam ne fa la ñuy mën a jàllale seen ay wax ba àddina bi yépp di ci jot. waaw kon ñoom ñi nga xam ne ñooy Daaru Baaxum TV ñu ñëw fii tey di def reportage ñoom tamit dañ leen di ñaanal barkeb daara ji wàll ci seen kaw ndax tamit li ñuy wax xibaar dañu wax ni moom mooy jamono tey ndax alxuraanul karim sax dañu wax ni am na ñuy wax ni kitaabul anbaa la maanaam téereb la boo xam ne dafay ñëw di xibaar ndax suñu borom dafa ni fiihi naba'u man xablakum fiihi naba'u man ba'dakum xabaru man xablakum wa naba'u man ba'dakum wa hukmu ma baynakum maanaam alxuraan bii xibaar yi ñi leen jiitu woon mi ngi ci waaye xibaar yi ñii ñëw seen ginnaaw mi ngi ci waaye àtteeb seen diggante mi ngi ci kon kitaabu naba te bu ñu demee bu ñu xoolee ci biir alxuraan danañ ci génne ay saar yu nga xam ni saaru xibaar la maanaam suratu naba ak yeneen ayaat yu nga xam ni ci wàllu information lay wax ndax bu ñu xoolee diggante Suleymaan ak xudd ba lépp boo ko xoolee ci affaire yéegnekaay da ci génne ndax Suleymaan moo toog ba yàgg gisul xuddam bi nga xam ne dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyal moo toog ba yàgg mu gisu ko mu ne su ñëwee dinaa ko mbugal wala dina ma indil xibaar bu wóor xibaar ba picc ma indi mooy dama fekk benn jigéen ca Saba ñu di ko sujjóotal bàyyi sujjóotal yàlla kon loolu xam nga xibaar bu rëy la loolu bu ko alxuraan dee nettali ak di ko wax day wane ni lii jamono dina ñëw ba loolu nekk loo xam ni nécessaire la mënatul ñàkk ci dund doomu aadama te bu ñu xoolee ci saahir moom la ñuy wax 4e pouvoir ndax dafa am pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire ak pouvoir exécutif mooy exécutif mooy président ak ay ministre am législatif mooy assemblée nationale judiciaire mooy àttekat yi léegi nag 4e pouvoir bi mooy presse kon lii nag lu am solo la ndax boo ci jàllut ñu jàllal la ci kon tamit àdduna bi dafa ko laaj ndax dafa am li ñuy wax guerre ci ngànnaay waaye dafa am lu ñuy wax guerre ci média bari na Amérique ak réew yu mag yi lay jaay seen culture jaay seen économie mooy seeni jumtukaayu tasum xibaar moom la ñuy jël jëfandikoo ko jaay seen culture nit ñi jox nit ñi nu ñuy waxee nu ñuy solo nu ñuy doxale wala ñu ñëw jaay seen économie jaay seen produit ba ñëpp bëgg ko di ko defee mën ngaa toog ci daara ji jàngale benn téere lu mel ni tey tasawudu sixaar wala tasawudu subaan wala laxdar yu ba sonn waaye théâtre kat bi maanaam acteur cinéma bi wala théâtre kat bi mën na ñëw def ko benn séquence def ko benn théâtre waxtaane ko rek bu ñu xëyee mbedd mi moom la ñuy waxtaane ña ca penc ma moom la ñuy waxtaane ña ca marché ba moom la ñuy waxtaane kon xibaar moo àgg foofu kon ñi nga xam ne ñooy Daaru Baaxum TV tey ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom mu dëgëral leen yokk seen taxawaay ba fépp fu ñu mës a dégg
luy tasam xibaar ñu àgg fa te gën ci liggéeyal Daaru Baaxum bu baax a baax a baax a baax te suñu borom taxawu leen ba àgg leen fu ñu bëgg a àgg kontaan nañ ci ñoom bu baax nañ tàmbale rek ci bisimillahi rahmaani rahim ñu ñaanal leen ñu àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin waaw kon mu mel ni ci ñeenti fan ci weer wi ñu nekk ci lañ defoon tàmbali bi daara ji tegu xeer bi mu mel ni suñ digganteeg bis boobu ñaari fan rek moo ci des kon war nga cee mën a am loo ci indi ak it ab soññee ci Daaru Baaxum ca kanam ab jubluwaayam ak it ñi nga xam ni nekk nañ ci di ci jëf ak it ñi nga xam ne am ni yéene jëf ca xañ na seen doole matewu ko waaye nag suñu borom yéene lay njëkk a fay jëf ak it ñi nga xam ne maanaam ñi ngi ci bitim réew ak ñi nekk ci biir réew ban soññee ngay def ci ñoom ngir fàttali leen li nga xam ne moo di liggéeyub Daaru Baaxum ca kanam. waaw Daaru Baaxum ci kanam moom ginnaaw bu ñu leen santee ba noppi dañuy xam ne liggéey la boo xam ni sëñ Muntaxa dafay faral di wax ni dox jëm ci kanam ku dox ma dox ku doxul ma dox ku ko def boo gestoo di nga gis ñii dox ñor ci sa kanam ñu topp la liggéey la boo xam ni heure bii daaw ñu teg xeer heure bii ren ñu mottali ko bay jàng dinañ xam ne loolu pas-pas la kon ku ci tegul sa loxo tamit moom dafay dem léegi nag loo xam ni boo ci tegee mu dem boo ci tegul mu dem yaakaar naa bokk ci mu dem bu suñ borom di fay nga bokk ci ñi ñuy fay moo gën te ñaari téeméer yi nga xam ne nit dina ko jël dugal ko ci Daaru Baaxum ci kanam bu xëyee ba jant soo benn bis donc mën naa yàq lu ëpp ñaari téeméer te engagement nit ki bu ko xasee jël daf ko war a respecté te sàmm ko ndax innal ahda kaana mas'uula suñ borom loolu la wax kóllëre suñ borom da koy laaj bu ñu nee bëreet nga jëw kenn forcé wu la yaa ñëw ànd ak sa coobare ñëw ni bokk naa loolu kon nit ku nekk war naa sàmm kàddoom te xam ni li mu ciy def nii engagement la te bu ëllëgee suñu borom du fay ku wax de ku jëf rek lay fay donte jëf moo jiitu wax kon ñoo ngi soññi mbooleem koo xam ni soppeeb daaru nga wala koo xam ne bokk nga ci Daaru Baaxum ñu xam ne Daaru Baaxum ci kanam bii kat boo noonu su fi sëñ Góora Baaxum nekkan ma takk sama ndigg ànd ak moom boo noonu su fi sëñ Mor Faasa nekkan ma takk sama ndigg ànd ak moom boo noonu su fi sëñ Ibra Baaxum nekkan ma takk sama ndigg ànd ak moom boo noonu su fi sëñ Mudu Baaxum nekkan ma takk sama ndigg ànd ak moom ñiñ fi bàyyi defar leen ba ñu man wuutu leen ñu nekk ci liggéey jàpp ca takkoo sa ndigg kon day mën a weddi sa wax joojee kon Daaru Baaxum ci kanam nañ leen ñaanal nañ leen jàppale te xam ni jumtukaay la boo xam ni sunu aljana la ndax moo ñuy may moo ñuy woo moo ñuy soññi ci ñuy jëfal yàlla jëfal alxuraan jëfal mbooleem kilifa yi nga xam ne si nii sañtañ leen dëkk bii te yéene mu àgg fa Tuubaa àgg wala mu àgg foo Daaru Salaam àgg kon ñoo ngi ci soññi mbokki taalibe bi yépp te xam ni jëf jël la kenn ku nekk li nga ci def ba liggéey moom ngay fekk ci sa téere jëf nga jariñoo ko jërë ngeen. waaw kon bisimilah waaw ma waxtaan ci biir waxtaan wi sëñ Fallou Baaxum moom sëñ Mass Baaxum moom it moom la ñuy jox kàddu gi su ko defee li nga xam te ni bii ni maanaam moom xam na ko ci Daaru Baaxum ca kanam mu mën cee wax ay kàddoom moom it comme ni ma ko waxee ci sëñ Mbàkke rek ci su cosaanul daaru da cee bokk ndax kii mooy doomi sëñ Mass kuy waajuram sëñ Góora Baaxum mi ngay dégg mu doon ndaw loo xam ni ndaw lu rafetum xel la ndaw lu rafet kàddu la ndaw lu ñuy déglu la képp koo xam ni dégg nga kàddoom ci biir Daaru Baaxum TV rek xamal ni moom kàddoom moom yi lu ñu rafetlu la ñu di ko jox kàddu gi ñu di ko wax sëriñ Galas Baaxum waaw ibnu sëñ Mass Baaxum bisimilah kàddu gaa ngoog. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ni ñoom lañ bokkal lii di Daaru Baaxum ñoo ngi leen di nuyu di leen bal àq di leen balut àq ci bis bu tedd bi ñu génne di ñaan mboolem loo xam ni def nañ ko ci ay jaamu suñ borom nangul ñu ko waaye lépp loo xam ni def nañ ko ci ay njuumte suñ borom jéggal ñu ko te xam ne ay jaam rekk lañ yu mata di sax ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ni ñoo teew tey ci dëkk bi
mu mel ni Daaru Baaxum ca kanam suñu kàddu ci la ñuy waxe ndax dafa mel ni ñeenti fan ci weeru kori wi ñu génn wala ñu génn ci la ñu tegoon xeeru lii di daara ji waaye bañ ca doxee ci ñeenti weer ak lu teg rek ci la liggéey bi àgg ba ñu mën cee tàmbali di ci jàngale waaye nag lu jiitu loolu Daaru Baaxum ca kanam da di liggéey boo xam ne ay ndaw ñoom ñoo ko sos ndaw yoo xam ne ñi ngi dëkk ci biir dëkk bi waaye la tax nag ñu mën koo sos dañoo fekk ay mag rëdd fi loo xam ni rëdd bu jubla rek ñu mën a ñëw mën a tegu ca yoon woowa ndax bu nee ab dëkk de ñu ni dëkk ba ku ko sos ñu ni ku ñuy wax Serigne Demba Dieng de moo sosoon dëkk bi waaye mu toog fi ba yàgg rek mu xam ne am na ku ko fi war a wuutu mu tudd Serigne Gora mu jóge fu sori nga xam ne dañ naan su doon ab dox mën nga koo dox ci ay fan waaye xañ na boo waree ci daaba wala dara ci ngay mën a ñëw ci ñëw bu gaaw waaye nag terewul mu xam ni am na suuf su muy wër muy suuf su barkeel di suuf soo xam ne suñ tànn la mu nekk fii ci daaru waaye nag boobaat am na ko fi jiitu di Serigne Demba Dieng bi mu ñëwee tam mu wuutu ko fi waaye nag bi mu ko fi wuutoot mu doonoon jàmbaar joo xam ni kenn ku nekkit xam na ak njàmbaaram mu fekkoon ci dëkk bi ci daanaka ci ay dëkkuwaay yu néew ndax xaj na ci ay benn kër ñaar yooyu ci lañ ko doon xayma mu dëkk fi ak njabootam waaye dëkk fi ak njabootuk Serigne Demba Dieng ba Serigne Demba jóge fi bàyyee ko béréb bi waaye nag ginnaaw bi mu fi jógee moom it mu bàyyi fi jàmbaar di Serigne Mor Faasa gën a am lu mu yaatal ci dëkk bi gën fee yokk lu bëree bëri am loo xam ne amu fi woon mu fexe ba mu am fi waaye moom it bi mu fi jógee mu am ñu ko fi wuutu mu di Serigne Ibrahima Baaxum ak Serigne Modou Baaxum ñoom itam di ay jëmm yoo xam ni li ñu def ci dëkk bi ku xool gis ko waaye ku làmb daj ko ndax ku xool jàkka ji ñun la ku ko fi def dañ naan Serigne Ibrahima Baaxum tey ji armeel yi nga xam ne fa la ñu xëyoon doon am lu ñu fa doon liggéey mu di wàllu leeral ko tey ji buñ ne ku fa miire wala ku fa def la fa ne dañ naan Serigne Ibrahima Baaxum kon nag dañuy xam ni ñoom ay jëmb leen woon yoo xam ni li doonoon seen warteef rek mu di taxawu dëkk bi li leen ci waroon defees na ko waaye nag ñoom itam ñi ngi tàggat ñoo xam ne ay ndaw lañ seen biir di ay taalube ñoom it bi ñu ñëwee di xool dëkk bi xam ne ab dëkk de saa bu dee màgg am na ay jumtukaay yoo xam ne war na faa am na loo xam ne war na faa am te ñu xool ne tumuraanke ne ci dëkk bi te waruñ koo mën a jooytu fenn waaye war nañoo mën a laxasaayu ngir war koo mën a defal suñu bopp ci lañ waxtaan ndaw yi waxtaane ko ba tënk ni ñun kat bu ñu doon def weer wu dee ñu def ñaar téeméer dina am loo xam ne dinañ ko mënal dëkk bi biñ koy tàmbali nag mu doon lim bu néew ñu doon fay li nga xam ne moo di facture courant bi ci jàkka ji ak ndox mi waaye bi ñuy dem ab diir rek ñu xalaat ne maanaam daal sagam jamono li fi gën a xew moo di groupe WhatsApp buñ tijjee groupe WhatsApp képp koo xam ne maanaam sa mébét moo di Daaru Baaxum jëm ca kanam nga ànd ceeg ñun bu weer dee ñu ngay joxe 1000 francs buñ ko def dinañ man dara bi yàlla dogalee looloo tam ñu di ko def ba xalaat ne ab dëkk de li war a gën a doon jubluwaay bi li war a mën a gën a doon ab defar moo di samp fa daara waaye nag lu jiitu loolu comme ni ko Serigne Mbacke mii ñu fi wuutu waxe moom mu ci doon nabi lépp lu mu am ci kartanam ci dooleem mu doon ko ci def xañ na ànd ko ak waa dëkk bi ba tey jii nga xam ni maanaam Daaru Baaxum ca kanam fekk na ko ci comme ni ñu ko waxee ci ñeenti fan ci koriwee ñu tegoon xeeru lii di daara ji ba suñ borom dogal tey ji mu agsi fii kon nag ñu xam ni ndawi Daaru Baaxum ca kanam ay ndaw lañ waaye nag ànd nañu ay mag yu leen ci jàppale ànd ci ak ay jigéen ànd ceeg ñoo xam ne fariwuñ ci réew waaye ñi ngi fari ci bitim réew ànd ceeg it ñoo xam ni ñi ngi ci dëkkaan yi nga xam ne ñoo wër daaru te di taalubee daaru ak ñoo xam ne moom dañuy dégg liggéey bi xam ne kat lu baax kenn ku nekk war na caa def aw ñaqam ñu yëkkat seenu ñaq di ko ci def kon nag wax dëgg yàlla amee nañ leen njukkal amal nañ leen cant goo xam ne am na ab tàmbali waaye amul jeexit ñu di leen xamal nag Daaru Baaxum ca kanam moom comme ni ñu koy waxee saa su nekk ci groupe WhatsApp bi rek du mbirum kenn nit du mbirum ñaari nit du mbirum kenn mbirum képp ku am yéene jëmale Daaru Baaxum ca kanam sa mbir la ndax ñaar téeméer yi ñu ciy laaj da di ab tàmbali rek ndax am na ñoo xam ne tey boo ne ñaar téeméer mën naa tuuti ci ñoom waaye mbir saa boo ko dee laaj da ngay xool ci gën a néew doole fa dooleem toll
nga laaja foofa waaye nag ku am milliard boo ko ci defee boo ñëwee ñu defal la ko ci ku am itam lu ko ëpp boo ñëwee ku am itam ciment wala lu mu mën a doon boo ñëwee boo ko indee ñu defal la ko ndax daara ji biñ ci noppee am nañ yeneen nisër yu nekk ci suñ kanam ndax bi ñu ci jógee ci lañ doon defar néegu carte santé bi mu di liggéey boo xam ne docteur bi daf ko yàgg jàmbat ngir ab dëkkuwaayam ndax dëkk bi dafiy dëkk fii boo ëllëgee mu dem dëkk fii ku nekk xam na suñ dëkkuwaay fii léeg-léeg day xaw a xat waaye nag ñu xalaat ne moom kat nu muy mën a gën a jigee béréb bi muy liggéeyee ak it xaj na ay mbokkam léeg-léeg mën nañ fii ñëw ñu ne nañ ko fa defal béréb boo xam ne dina fa war a mën a nekk waaye nag yeneen i liggéey mi ngi ci suñ kanam lu demee ni margo bi lu demee ni kër sëriñ góor gi ak yeneen i liggéey yoo xam ne li ñuy mën a tax rek ñu mën a liggéey loolu moo di mbooloo mi ñu ciy woo ñu mën ñu cee jàppale ba kenn ku ci nekk ñaar téeméer yi nga xam ni sartoon nañ ko bu weer dee nga mën di ko joxe ndax dañuy xalaat ne buñ li gën a néew ci ay personnes ñu xalaat ne bu ñu amoon 50 personnes wala bu ñu amoon 100 personnes mën nañoo 100 personnes yu nekk 100 000 francs lay doon ak xaj na jaam yàlla yi nga xam ne léeg-léeg nga gis ko jaayante dugal loo xam ni somb takku lay doon mënoon nañ ci lim ay nit ndax daara ji su yegsee fii ay nit ñoo jaayante am na ñoo xam ne joxe nañ ci 300 000 am na ñoo xam ne joxe nañ ci ay tonnes ciment loolu yëpp nag moo indi liggéey bi fii su ko defee yeneen liggéey yi nga xam ne moo nekk suñ kanamit noonu lañ ci wooyee mboolem ñi nga xam ni ñoom lañ ko séqal pour ñu gën cee jàpp rek ba Daaru Bakhoum jëm ca kanam ndax ab dëkk moom soo amul lu dul moom nga xam ni sa jubluwaay nekkul lu dul foofa li lay dimbal rek moo di lépp loo xam ne am na ci ab dëkk loo xam ne lu koy taaral rek nga fexe koo indi ci sa dëkk loolu mooy suñu yéene su ko defee ñu gën cee jàpp gën cee góorgóorlu te xam ni Daaru Bakhoum moom mënuñoo am loo xam ni féete na ko kaw kon nag ñi ngi leen di sant bu baax a baax. waaw jërëjëf sëñ Fallou Bakhoum jërëjëf kàddu yi rafet na ñu ngi lay ñaanal gudd fan te di la ñaanal wér kon yow it sëñ Alaaji nga xam ne yow yaa nekk ci Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay sant di la gërëm ndax lépp matale nga ko ñu joxaat sëñ Fallou mu defal lay ñaan waaw. xam naa su ko defee mu mel ni dafa amoon loo xam ne dëkk bi xaj na sax man ci ginnaaw doon naa ko jàmbat ci groupe WhatsApp bi noonu leen dañoo war a xool sax nuñ mën a def ab site internet pour man cee jàllale suñuy kàddu saa bu ñu bëggee wax it suñuy wax man di jàll fu ñu bëgg mu àgg fa su yàlla dogalee nag am ndaw yoo xam ne nekk nañ ci dëkk bi te ku nekk xam leen ci liggéey ak jaamu yàlla suñu borom dogal ñu mën a am luñ taxawal ba xaj na lañ doon sàkku ñoom ñu indil ñu ko ba mu jigéñu kon nag dañ leen di ñaanal suñ borom taxaw leen kàttanal ba mu doon ay télévision yoo xam ni lépp loo xam ne Daaru Bakhoum bëgg na koo jàllale ñu mën ko fee jaarale ndax lii dëkku bu mag bu nekk wala dëkkub lislaam bu nekk yittewoo na ko ndax wax dëgg yàlla kàddu moom da di lu am solo ci doomu aadama te it fii saa su ne gàmmu dafay jàll di bis bu mag boo xam ne ñun mënuñoo am bis bu ko ëpp saa su nekkit bisu iid yi ay waxtaan yu am solo dafay jàll te yooyu yëpp di loo xam ni buñ ko dee jàllale ku xamul woon Daaru Bakhoum wala ku doon dégg Daaru Bakhoum te mosoo koo gis boo gisee loolu dina am lu mu dolli ci yow di nga xam ne Daaru Bakhoum fii la fare te it seenub jubluwaay lii la seenub taxawaay lii la kon nag ñi ngi leen ci sant bu baax a baax di ñaan suñ borom taxaw leen ba def ko muy télévision yu mag a mag ba àddina bi yëpp di ko gis ñuy soññee nag ci li nga xam ne moom mooy li ñu fa boole te mu ñor ñu lool mu di Daaru Bakhoum jëm ca kanam ñu ci woo fépp fa ab jullit nekk fépp foo xam ne nit ma nga fa te lu baax rek ñor ko woowuñ ci waa Daaru Bakhoum rek fépp foo xam ne nit a nga fa rek te lu baax ñor ko rek saa bu ko déggee te man cee def ñaqam rek na ko ci def ndax bañ ko tàmbalee ba léegi comme ni ñu koy waxee liñ fiy dajale ci lu leer lay jaar chaque fin de mois dinañ publier liste bi kenn ku nekk gis sa tur fi ñu koy def it ñi ngi koy gis ndax daara ji ku fi ñëw xam ne ab xaalis fi dem 4 millions yi topp dem na ci daanaka mën nañu mat na 5 millions ndax buñ ci boolee jaayante yi nga xam ni jaam yàlla def nañ ko ci mën nañ ni mat na 5 millions kon nag loolu wax dëgg yàlla ak njàmbaar la ak Pastef la waaye nag ñi ngi sant jigéen ñi ci dëkk beet ndax gis nañ seenu taxawaay ci Daaru Bakhoum ca kanam saa bu liste bi ñëwee dañ ciy am Pastef lool wax dëgg yàlla kon nag nañu gën a jàpp lii di Daaru Bakhoum ca kanam ñu gën a tàppe suñuy xol gën a booloo gën a xam ne amuñu lenn lu dul Daaru Bakhoum jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Fallou. jërëjëf sëñ Fallou kàddu yi rafet na jërëjëf sëñ Fallou ñu ngi lay dollee ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal say mag di ko ñaanal say rak di ko ñaanal kullu ku sax ci sëñ Maas yàlla nañu yàlla dolli barke
kàddu yi rafet na lool kon nag ñi nga xam ne ni ñoo leen doon jëlal tey jii daara ji Alaaji Jeng la kon ñu ngi koy sant moom itam te di ko ñaanal ki ko nekkalan ci micro bi ñu di ko wax Ndonk Guèye Mama Guèye Daaru Baaxum taalibe sëñ Mor Faasa Baaxum sëñ Modou Baaxum Cheikh Abdoulahat ñu ngi ñaanal képp koo xam bii ni tey jii ab kilifa nga nekk ci dëkk bii ñu ngi lay ñaanal gudd fan li ko tàmbalee ci sëñ Modou Fari Baaxum ba ci ay sëtam ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér képp koo xam tam taalibe nga te ne fi ngay góor ngay jigéen ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ci barkeb daara ji barkeb alxuraan yokk ba yëg ko ba nga xam ne lépp loo xam bëgg nañ ko ci suñu daara ji ak suñu béréb bii ak Daaru Baaxum gii lépp loo xam nit bëgg na ko ci lu baax rek yàlla na ko suñu borom yàlla defal na ko jërë ngeen jëf. su ko defee ngeen xam ni Daaru Baaxum ca kanam am na ay carte barkeelu carte membre yi ci bitim réew mi ngi ci Serigne Gora Baaxum képp koo xam ne itteewu nga ko carte membre bi mi ngi nekk 20 euros carte barkeelu yi nekk 5 euros bu fekkee it fii la ci biir réew mi am na ay carte barkeelu yoo xam ni 500 francs am na ci am na it yu 1000 francs képp koo xam ni itteewoo nga ci rek boo jaaree ci Daaru Baaxum ca kanam rek dinañ fexe ba nga jot ci waa kay jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Fallou kàddu yi gën naa rafet jërëjëf jot li bi mat na sëkk leeral bi leer na kon bu ko defee sëñ Alaaji lii leen fi jëlee la woon bëgg leen koo dugalal ci Daaru Baaxum TV su ko defee képp koo xam ni maanaam bëggan nga cee jot nga jot ci képp koo xam ne ba tey ni ma ko tàmbalee ca départ ba rek yaa nga doon dégg Daaru Baaxum ci nopp rek di ko dégg bu agsee ba nga xam ne ni wan nañ la ko rek na nga xam ne lii mooy Daaru Baaxum Daaru Baaxum moom ni ma ko waxee woon démb rek ba di ko waxewaat tey jii loolu laay gën a wax ay magi lislaam ñoo ko sanc ba ay ndaw sosee ci tey ba lépp li nga xam ne tey yàlla dogal na ñëw na fi andi ko kon dama danoo bëgg dañ leen di ñaanta leen tàllal suñu kaddu fu suñu kaddu mën a yegg ngeen di ko xam ñun li ñu bëgg mooy Daaru Baaxum lan am lu ñu am daaru lañ koy indi lépp képp koo xam tam sam xel nekkan na ci daaru baa nga dégg ko itam lépp loo xam ne indi nga ko fi boo ñëwee defal la ko ci barkeel yooyu rek kon lépp lu ñu fi wax ak lépp lu ñu fi wane rek yàlla na ànd ak njariñ ku ci teg sa bët daal yàlla na nga yokk ba yëg ko ci barkab Cheikh Mor Faasa jërëjëf sëñ Alaaji marami indallah yawi sarmada bijaaril lazi ala wani Muhammad